jog dafa jot kilifa gi yak ko top melni ko lot tak da xamul fan la jëm tono aduna yi liko not ndabal ñak la ko yalla set muti besi fot du sago ndax natou jamane su ko moytu sa sa mu ne ges xonja botam waye du bëgg ñu yegg li nekk ci mom limu gis nak moy na jox dem wayna nak ba ag ci bayal bu mu xamul lu ko fa andi gis na fa bangu jaxlé ne sa faax ngir nopol sago daadi teew diko dey nan ko fi nga tok de yiw amu fi te lulay jariñ neeku fi mu neeti beureup depp di dem ay geutam yoonu keur ga rek lay gis waye nopp ya joy njabo jeulay deg te xel man ko nan ci lang ñu depp ngelawu gor uppako ay geutam ta muy wey njaqare fa kastal ay tanka mu neur melu ba yekko bu seru gatch taxuko ap ya fous romba kan lan kan gor gi te nga talal ne mastata ngorom nan ka dedet mu ñew te nga doylo li nga yoss sikki sakka daadi tew am xelam lecc ñuy laaj kumu doonon di yow noy def jaaratal su wax di segat te bul par par lo fasu jëf ak fasu recc duñu dawando ngëm rek ko wor.